sëñ bi rek kay jàmbaar te daraja yi looloo ci gën a néew doon jàmbaar moo ci gën a néew. de sa góor yonent bi alxuraan waaye alxuraan ak xisaab diggante bi juróomi téeméer at la ñaari yonent mën rawante juróomi téeméer at yi yàlla yónniwul kenn daa bàyyi nit ñi rek ku leen nekk li ko nekk waaye bi ñu yónnee Rasulullah mooy 124 000 mooy 180 téeméer ak ñeent li mu xam dul te dégg nga suñu tubaab di wax ci xaar yi sëñ Tuubaa nag ne ku jàng sama wenn araf am nga yoon ku jàng 104 téere yi ndax ci biir la ko yàlla dugal li wajhil karim mi kuntu ak tubb woo fee kitaabati atat nil kutubu sëñ Tuubaa lu tax mu ne fi 104 téere yi jóge muy lawul moom foos fa laa jëlee mbind mi habliya yaa wahaabu kawnu xaqli ka kutubi xaqlu slat fi naxli moo tax leeru wax yi ko fa la alxuraan jóge xam nga ni Jibril mënu faa dem alxuraan fi mu bàyyi ko Jibril mënu faa dem yàlla da ko ne baal mu wàccee la ko fu gën a jege nga dem jëli ko fu jox ko Rasulullah ndax fa ma ko denc boo fa àggee da ngay seey ca leer ya fa ne yàlla wàcce ko ci asamaan tudd baytal xissa fa la dem jël ko jox ko Rasulullah loolu guddi la tax dara xew sëñ Tuubaa nee na yàlla fi muy tere Jibril naan ko boo fa àggee seey man yàlla foofu lu sëb sama xel mi lut bi mu nawaru bi nuuril wahyi waxaadali xayra xulóomil mox yi moo tax Jibril mook malaaka yi njaboote yëpp mooy seen kilifa ñoom ñëpp mën lañu bëgg amul ko des comme malaaka yi dama bëgg nii dama bañ ñëpp ma bëgg yuhibbuni malaa'ikul baaxil karim li wat ihi maxa falaaxi laa yarim àjjana sax boo fa duggee sama xasaay lañ fay buggee waa àjjana moom lañu tiitaroo akramani bi kaw ni xatti hinda mimma yubahi fil jinaani junda moo tax man sama mbind mi martaba boo digg yàlla di ko wax sama mbind maa nga fa tege wa salliman fil ali wa sahbi maha wa fi tawali fil maqamati maha man yàlla dama màggal man sëñ Tuubaa yàlla dama jox tedd nga ngir Rasulullah sama tedd nga day sax man duma tedd di mukk bajje léegi int daw ko wa salaba illa ya nafan daa iman fan salaba moo tax alxuraan gi bi mu ñëwee ci Rasulullah faatu bàyyi ko saxaba yi faatu bàyyi ko fi am ñu ko mokkal di ko caaxaane mag ñi di ko boole da ngay dégg mag ñi naan baa gi seelaan yendu galaay gont fanaay nisaa yi baata karno ba mu tawaabu awaabul kasabul ñu leen sàdd yett la kasaba jurógal yett ba leen kasabaa ngi ci laan bi maa kasabaa ngi tóori ba maa kasabaa nga ca lanta bin loolu bi sëñ Tuubaa ñëwee nag am na ñu koy taaxuraan bi ñuy takki soxna ñu takk leen ay sëñ bi sëñ Tuubaa ñëwee loolu ngi jeex sëñ Moussa gën ne ko yaa tax téere bi ñoŋ daanan ko boole ki tamaaki réeti mu des ca géeru ba naw luus ca tuuti ku jël ngorom yu bale ku ko mun def ko ndagal wala ngay xoolee waaye mag dañuy jaleñ bàyyi sëñ Saliou Mbacke daal ne xale yi waa xabib bi bu du ko noonu mu alab lu may tabib koo koy docteur alxuraan bi yaa ngi yàlla def Bambey baa ngi ni xombal nangam ak yooyu boobu jamono 23 ak sëli saxum ak ñaxum kese biñu tollee Bambey sëñ Tuubaa moo ko ne Cheikh fii daa mel ni mooy seen génn kay dëkk bi de te musu fa dem maam Cheikh ne ko waaw fii mooy sunu marché mooy sunu teeru sax fi lañuy jaayee heure bu ñoree fii la ñuy xottee ay limo mu ni sëñ Tuubaa ni ko Cheikh dama lay digal ngan tey laa ko bëgg a def mu ne ko baax na boo ko defee tey mu jël ñu dem ci këru gaawaan bi sëñ Tuubaa day këlu kër gis étage maam Cheikh Anta étage bant la ko def ba tey jeexit yaa nga fa bi sëñ Tuubaa ne ko Cheikh lii lan la daal di seen ci kaw mu ne ko lii këru kaw la Mbàkke sëñ Tuubaa ni kaw yàllaa ko jagoo dama Cheikh yow dëkk ci kaw de maam Cheikh Anta ko escalier yi dama araam bi ci tey escalier yi araam na bi ci tey sëñ Tuubaa julli fa ñaari rakka maam Cheikh di jël ñaari junni daal di jox sëñ Tuubaa ni ko rakka bu na fayee naa la ko junni ndax sama kër gi ku la gën a baax mu si junni sëñ Tuubaa ni ko ñaata fan nga ko def foofu mu ne ko yow balay sax da ngaa xaj kenn yow xanaa ko mo sa ñaari fan ci dëkk xëju ci nawet demal rek ñi di Jurbel ndax boo fanaanee sama kër ku ne dina bëgg nga seeti ko te moo jox naa la ko wooyee faral daal di ànd ak sëñ Tuubaa dem muy njëkk jëndal sëñ Tuubaa oto maam Cheikh ak bandi alxuraan bi mu jëlee sëñ Tuubaa bandi alxuraan fekk ko ci rajo bi da ko tegal sëñ Tuubaa Cheikh mu limu mu ne ko diglu mu diglu alxuraan ji jàng mu dër gémi leen ba subhanallah Cheikh yow yaa ngi dog suñu mbégte bi di ko diglu bis set moom lay diglu bi ci def mooy bi mu ko njëkk jëndal oto maam Cheikh daa ñëw ci buñu ko daal di koy gaaree di kaay xool oto bi ma la wutal or waay yi sëñ Tuubaa génn ca kees ga te waxtu daw ko génn waaye maam Cheikh la fonk ñu ñëwee ci kees bi génn na dugg ci kanam oto bi daal di ñaan ni ko Cheikh baax na xanaa ñu demaat ci biir ndax ñun demuñu fenn ñoo ngi ci yàlla rek walay dawul dox kenn nit la di wax sama maam ak sëñ Tuubaa ñoo defandoo seen enfant ba ñu gone nga daan am amut sëñ Tuubaa amutum ko defandoo yaa xayra maahi la wax maa junaa bi maal mi say wax ko ba nga daw ba tey di ma des benn fo bi ci des maam Cheikh daa dem Gabon fekk fa sëñ Tuubaa ni ko Cheikh yonent bi fii la toogoon ci lal bi xaaral mool na ko nga siyaar ko dañuy sëñ Tuubaa a jëru ko Cheikh gis rek ma lay gis doy na ma sëkk sëñ Tuubaa ni ko jërëjëf waaye booy dellu Sénégal yóbbaale xasaay yi maa ko bind muy Muxaddamatul Amdah wala xadd karam naa xaadaa ikul fadaa il ak wasekuru bo ndax boobu ko sëñ Tuubaa binde bi maam Cheikh demee ba ñibbi ko indaale bi mu ñëwee bi ko móol bi sëñ Tuubaa ñëwee daal sam da ko defar surprise sëñ Tuubaa keroog ñu ko fekk ñëpp neen sëñ Tuubaa daa tuur ay rangoñam da ko topp
ñu ko seex bett nga bett moo xam yàlla na ko yàlla bett lii ba ma ko taalif xamoon dina mel nii xasaay yow la njëkk moom ñeenti xasaay yooyu ci xasaay sëñ Tuubaa ndax boobu jamono mool amul fii maam sax daa koy xaalis yóbbu ko France moolal ko ko mu indi ko sëñ Tuubaa da ko kott ni ko wallaay seex ba ma ko defal yonent bi xamoon dina mel nii ma bett yàlla na ko yàlla bett moo tax am na bis boo xam ne sëñ Tuubaa da ko bind lekkat ni ko seex santal yàlla bu baax a baax ni ko ren ji mutu bu rëy war a naa dal sa kaw waaye li muy liggéeyal moo tax yàlla fank ko kuy liggéeyal sëñ Tuubaa doo am gàcce yàlla yàlla def jàmm jërë ngeen jëf ñu ngi ñuy jàng jàmm kat jërë ngeen jëf ah ma yemale ko foofu xam naa léegi timis jot bi te sëñ Fallu ngi fi daara ji war a ñoo tari dama sóoraale ñu war a tari rek moo tax waaye sëñ Abdou yow
جاني منيرانا أو جاني بحارين في الخزران جاني منيرانا أو جاني بحارين في الخزران سيدنا جاني منيرانا أو جاني بحارين في الخزران سوينا تبي الخجال محمد رسول الله يقول عليه الخسران ko yàlla mën na jugal taxaw ca kaw màgg sëñ Adama Sow jar na ko ku jug taxaw ca màgg ko yàlla nga fekk dee ñu màgg sëñ Adama Sow jar na ko sëriñ ak sa baax ya jigéen ju ma mbola ma di say wala fanya ñu teew ne na di sëndi tamela yàlla mën na ak di sëñ Tuubaa ñu jox ko jar na ko ko jox addi yàlla nga fekk dee ñu jox addi sëñ Tuubaa jar na ko sofu bay Adama la ko ca gaay ci ma mbola ma di say wala fanya Bambulan, Lafingan, Ahmad Sabah, no Legamos of Poland, the Canola, Dara Polar, no Funingan, Punanula, Punanula, Abdullah, no Legamos of Poland, the Canola, Dara. I'm
Adige aman dadunlara hamla kaina hamla adige dadunlara adige aman dadunlara am mutarere adige aman dadunlara Kamu kedewe dewe ibarat siap semua bang. Ini waktu itu dah hawa ke liwara dari tu bisnis kau nak akan jual ke di aman dia nak jual ini apa ini kau sering jual dulu ini jual ekonomi boleh menjawab dunia kita kesannya boleh menjawab dunia. benn bisu cant nag moo am ci àddina benn bis képp moo am ci umma islamique bi moo am ci àddina bi yëpp mooy bisu Sëñ Tuubaa bis boo xam ne ab jaam moo ko jagleel yàlla tabaraka wa taala ci ay nattu yum koy teg ngir jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax képp koo xam ne sama mbég sa mbég la rek mooy ku bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam na nga ma santale yàlla sëñ bi rek